La chaîne Autrement. Goudon TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudon TV, la chaîne Autrement. Goudon TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudon TV, la chaîne Autrement. Voilà, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yen suñu mbokk internet yen nga xamné yen ñuy sétane ci Goudom TV info di len jaajeufal di len nuyu kenn ku nekk su fekké né sama vidéo bi gis nga ko rek yalla la fekk ci jamm ma lay nuyu nuyo bi gëna sell moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Di wax né gëj nañu def vidéo waye ñu ngi djéggalu parce que des fois méthode de travail bi da fay changer, données yi da fay changer, mo waral ñu gëj def vidéo waye sa su nek suñu xel mi ngi ci yeen, mi ngi ci Sénégal te sa su nek dañuy bëgg buñu yalla mayé wi rek jamm dañuy bok ci ñi wax seen xalaat biñu xalaat ci ni Sénégal di doxé ba lolo waral nak tay ñu fassiyene ñew waxtane li nga xamantene ni moy tournée économique bi nga xamne mom la le président Macky Sall di def waye mu nek conseil ministériel décentralisé ñu gis ne def na ay yenen dekk waye duñ ci wax ndax kenn ku ci nek li nga fi nga bok fi nga fété fofu ngay wara mëna gëna mëna am sañ sañu wax ci tan yi gis ngeen ko depuis le 27 février ba presque le 2 mars ba le 3 le 4 mi ngi fi ci diwanu région bu Sédhiou ci biir région bu Sédhiou nak ñu gis ne wax deug neex na yalla ñun duñu nekk fi pour xalab waye dañuy wax li nga xamne moy sun analyse ndax Sénégal lañ bokk te am nañ sañ sañ ni ñu koy gisee sa su nekk ñu waxe ko nonu des fois mën nañ wax lo xamantene ni ñi and ak le président Macky Sall dañ ci gis seen bob dañuy contane waye des fois ñu wax ci lo xamantene ni du leen mëna neex pourquoi parce que ñun nekkuñ fi ma sam nekkuñ fi ma demb waye Sénégal moñu taxajuk ndax sénégalais lañ dañ ci am wall te am nañ sañ sañ di wax sa su nekk nu ñu gisee ni Sénégal di doxé tournée bi nak niñ ko jangate moy ben côté dañuy né tournée politique la tournée politique la parce que ñun buñu xolé manam alal giñ ci yaq lepp ngir def organisation yi dajalé mbolo yi jëlé mbolo yi dekk mënon na ñak su fekké né pour ñëw rek inaugurer défé na né ñi fété won ci diwan bobu rek dajé won lo rek doyon na inauguration waye nak pour gëna fessel botu nit ñi pour gëna xeyna am leneen lo xamne dañ ko lal ci suuf mo waral ñuy def yenn forte mobilisation yi ñu nangul len ko di rafetlu pont Marsasum bi nga xamne mom lañu tuddé Famara Ibrahima Sagna di ñaan pont bobu sa su nek rek yalla na fa jamm di xew yalla na nek jamm Marsasum nek jammi Casamance nek jammi mbolem ku fay jaar yalla bu fa ben safan am ñu ngi koy ñaanal ñep di ñaanal tamit le maire de Marsasum diko féliciter wa diko féliciter taxaway bi mu taxaw parce que gis nañ Marsasum ci diir yi nga xamanteni ni mom maire bi mi ngi fa gis nañ changement bi fa am ci taxawayam la ak ci volonté am su amulon volonté bu toll ni lolou du mëna am waye aussi dinañu contane bu baaxa baax ci ñi nga xamanteni ni aussi moy presse bi ci liguey biñ ci def parce que médiatiser nañ ko fu nek dug nañ fa jël ay image sanni ko bo kenn ki nga xamne ya nga fa nek lo fa di nga xam li xew ci région de Sédhiou lolou c'est une fierté pour les journalistes suma joge fofu nak damay ñew wax ci mbirum département de Goudomp ndax département de Goudomp mën na ne depuis 1991 man tafasi ma ngi bir Goudomp defé na né Goudomp bimi toll ci jamono bi nga xamanteni ni mën na la wax né 21h ñu teud presque 5h du matin ñu yewu ndax fitna fala ma fekk
mën naa wax ne daanaka bi ñu demee bay créé waat défilé pour muy ñëwaat biir Goudamp en 2001 fa la ma fekk, bi ñuy def réunion boobu fa la ma fekk. Kon tey Goudamp mën naa wax ne infrastructure yu bari fa la ma fekk, Goudamp étant commune fa la ma fekk, ba bi muy ñëw nekk département fa la ma fekk. Kon am naa, mën naa am sama analyse, am naa sañ-sañ wax ko ndax tey fa laa amee ay soxna te fa la samay doom yu bari juddoo. Mais damay benn côté, man damay wax ma ne damay rus su ma gisee maanaam responsable politique yi nga xamante ni ñoo bokk ci bennoo bokk yaakaar nekk ci biir Goudamp tey war a jooy balaa sax ñuy naan président dafay ñëw def conseil ministériel département de région de Sédhiou. Waroon a taxaw am taxawaay boo xam ne taxawaayu doomi Goudamp la, am taxawaay boo xam ne taxawaayu avocat du département de Goudamp la. Maanaam lu bëri li nga xam ne dañ ko waroon a xeex, ñu xeex ko balaa président di ñëw dugg si biir Goudamp. Mais c' est dommage, bu ñu gisee que ne kenn ku nekk sa image ngay nekk di wane, kenn ku nekk sa promotion ngay nekk di def, kenn ku nekk yaa ngi taxaw pour xool pour nu ñu la gisee. Ma tiit loolu nag suñu demee ba ne lancé nañ ay programme, lancé nañ ay chantier ci biir département de Goudamp. Tey xëy na maison de la jeunesse xëy na nekk na benn projet bu bees boo xamante ne nii président Macky Sall teg na ko, ñu ngi ko ci félicité. Di am yaakaar xëy na dina yegg balaa, comme ni mu ko waxee, balaa novembre 2023. Incha allahu rabbi ñun ñëpp xëpp nañ suñu bët di xool. Promoville dafa nekk loo xamante ne nii maanaam gis nañ département yu bari fii ci Sénégal am nañ ko, sur les 47 département yu bari am nañ ko. Goudamp nekk en retard, waroon ko am bu yàgg te amu ko. Kon tey bu Sénégal bu président demee ba war a mën a ñëw Sédhiou tey ñoom ñu bëgg a wuti prétexte pour indi président biir Goudamp warul mën a tax ñu ñuy indi la naan ay promoville ay kii. Promoville c' est obligatoire, dañ ko war a def. Suñ ko defee war nañ ko def, suñ ko deful war nañ ko def, parce que programme la boo xam ne moo jiitu ñoom président ci biir Goudamp. Mais dama gis que ne maanaam tey rassemblement bi nga xam ne moom la ñu def ci biir Goudamp nekk rassemblement boo xam ne c' est fausse. Pourquoi c' est fausse? Ndax mun naa la wax ne depuis région de Sédhiou bi président di ñëw foofu ay nit jóge nañ ba Ziguinchor, ay nit jóge nañ ba Niagis, Agnac, Banganga, dajaloo jël ay oto def xolal ay nit jóge ba Guinée Bissau fu nekk ñu dem. Boo gisee nga ne ñii waa Sédhiou lañ fekk dañoo rax, ba fii ci Goudamp bi ñuy recevoir président bi ay nit jóge nañ ba Guinée Bissau ba Ziguinchor. Ah boo gisee ñu ne c'est le département, fekk li rax moo ëpp li jóge ci département bi. Ah loolu yëpp yàq xaalisu Sénégal, di ko foyee nu mu leen neexee, di ko foyee nu mu leen neexee ci waxtu wi nga xamante ne nii dund bi cher na, maanaam loyer bi cher na, si ñun ñi amul kër xam nañ ko bu baax a baax. Ah ñu jël xaalisu Sénégal di ko foyee. Li ma ci gën a marqué nag mooy tey leader yi ñoom seen promotion lañ doon def, mais pas le projet promotion de la du président de la République. Parce que tey xoolal ci biir nit ñi t-shirt yiñ sol, da ngay gis ñii sol t-shirt S2D, surtout S2D. Monsieur Souleymane Ndiaye moom mun naa wax ne moom partiam bi la nekk di dundal, mais pas le travail du président Macky Sall. Voilà, te am na ci droit, mais boo gisee may waxee nii parce que li muy def daf koo ragal. Lu tax daf koo ragal? Yow yaa ngi ne président Macky Sall ngay dimbale. Yow sa t-shirt yëpp bien vrai waroon na am marque S2D, mais waroon nga ci def photo président Macky Sall. Mais yow yaa ngi mbubboo président Macky Sall, yaa ngi def li nga xamante ne nii yow gëmuloo ko. Depuis Sédhiou ba fii Goudamp li ñu gis lépp presque ay mbubbu S2D lañu sol. Léegi nag ci biir analyse nga foog ne yow ñooñu ñëpp yow la ñu àndal, da ngay nax sa bopp. Ñooñu ñëpp bu ñu àndoon ak yéen doo leen perd département bi ba président taxaw di leen xas ci loolu. Ñooñu ñëpp bu ñu nekkoon seeni nit doo leen perd législative yi. Ñooñu ñëpp bu ñu nekkoon seen nit doo perd élection locale yi.
kon bu len nax nit ñi jël xaaliss senegal diko foyé di ci jënd ay duchet ak lu ne diko passer passeré hein moment bo xamanteni ni suñu hôpital bi nga xamanteni moy centre santé bu gudom amul radio radio bo xamne mën na la wax ne 7 millions de francs la hein ci waxtu bo xamne yeen nga jël ay millions diko tassaré du deug du yoon so len né bëgg ngeen département bi man gëwmako gëwma len man amna sañ wax ko gëwma len keneen ku len gëm nak lolu affaire am la mais man gëwma len parce que so bëggé département bi li ngay def doko def ngir nan voyez moi ban ané lañ nekk di joy affaireu radio ci centre santé bi han fim toll ni ku fièvre sa fièvre su neubo deug ma la ko wax jigen chor ngay dem pour ñu mën la defal radio pour xam li sa fièvre numu mel han ci waxtu wo xamanteni ni yeen nga jël ay millions diko passeré diko jënd ay t-shirt diko défar ay track han tassaré ko ci dëkk bi yëpp fokk na yeen fi mom fekk doolen fi dara dolen fi dara amulen fi ben dole amulen fi tous soren fi amone dara ken dulen dor ci local yi ken dulen dor ci legislative yi boro bi len president di wax nonu nak president da koy wax ni rek waye mom so xam na ne sax lolou du meuna am parce que Souleyman Ndiaye bopam lay ligueyal S2D lay ligueyal VCC Obama mi ngi ci parti S2 IRD bokum xeyna man mom xawma fan la bok te gis ngeen ko en tant que président conseil départemental legui yow pour nga ñew gudom ba sax problème la lew sa lepp tanaf la dem na ba deg ne sax ki yor walum gestion bi ci fi nga xamanteni moy conseil départemental bi duwa gudom il est de kalunaay lolu yit benen xibar la dinañ ci def sunu ay geustu indil len ko nit ñi mu leer nañ ci seen bop di wax ne kon ñoo ñep kenn ku ci nek sa intérêt bop ngay top intérêt gudomp nak war na nek mbollem farata ci yeen ñi nga xamanteni ni yene top ci ginnaw président Macky Sall depuis bu mu fi toge 2012 ba tay won len ma lan la fi def dolen na ma sapeur pompier bi de lo xamanteni ni c'est une demande sociale te du nécessité du nécessité bo xamanteni ni dañ ko wara wax na affaire de ki la li lu wara am la lu wara nek la tay groupe waron na am commissariat de police tay groupe waron na am camp brigade camp gendarmerie hein tay gudomp waron na am mais dara ñu am ay politiciens yu faux yo xamantene ni sen poste rek fim toll ni sen dox ak sen xel ak sen xalat yeb bo degge ñu taxaw naan ay president dafa wara am 3e mandat president dafa wara def ni president dafa wara def na du dara sen intérêt rek may wax mané man de waxuma kenen bu amé daf may bet waxuma du am de waxuma du am na leer nañ mais bu amé na ma bet trop parce que luñu wara def 5 ans ci ginnaw ñu tok ba mu dess mën na la wax ay 8 mois ñu ne ci lañ ko bëgg ñoo def muy promoville man de gëwmako parce que lutax ben misal lay jël gis nga ci législative veille législative dañu jël ay caterpillar plus de 7 caterpillar ñu ñew rangalé ko ci kaw tali bi lool yëpp pour douval beutu citoyen yi pour ñu voter len lool lañu ñëwaat def Barki Dembo Ndiaye bi ñew ñu ne lancement des travaux ay xawma yoon bi jëm geej ga han ñew tek fofu ben caterpillar kérok bi Macky Sall ñew def visite ba paré ba genn bay dem dañ jëlat caterpillar bi tek ko ci kaw camion kenn mënuma wax caterpillar bi anam sen chantier yi ñu gas buñu liggéey ñaari fan dinañ tok 15 jours duñu liggéey lolu kañ liggéey bobu kañ lay paré kañ lañ paré dama né ñun gudomp lañ wax tay gudomp limu waron am yépp ta amuko lolou lañu soxla nañ ko fa def voilà naxé bi nak dafa doy
tay ñun suñu chaîne yi ñu yor suñu caméra yi ñu yor yoré wuñ ko ngir dara budul dénoncer dénoncer rek lepp lo xamanteni ni digé won ngeen ko fi te deful len ko dinañ ko dénoncer voilà limé wax nak moy kula dig agn bu la joxé ndeki na nga gëm olof néna kula jox ndeki bu la digé agn na nga gëm moy kula dig agn su féké joxon na la ndeki na nga gëm kon nak yow soñu digé promo ville buñu warona am presque 2 ans ci ginnaw amuñu ko ngeen ñëwa tégaat ci benen chantier muy maison de la jeunesse waxuma na du am dé mais man dé gëwmoko même bu féké dina am mais du ci waxtu yi lay paré bay leen nak ngeen di téy chantier yi ba nga xamanteni ni ñu né élection yu jupsina ngeen bëgg ñëw di jël ay souf di tek ay caterpillar di jël ay élément ñu liggéey légui ñun jeunesse bi mus nañ ñun xam nañu bu baaxa baax ki ñi nax ak ki nga xamanteni ni dafa ñëw pour dëgg man damay wax mané bu fekkone dëgg la ci yeen do leen ñëw sax di naan ay lancement ak pose premier pierre dedet pose premier pierre dedet xajatu fi dañu waron tok tok rek ñu gis liggéey kat yëpp wacc ci ñu commencé di dëgg di défar su boba lenen luñ ci tégaat dinañ xamné li day dëgg la wayé tok ba jonne yalla tay ngeen bëggu ñoo indil ay nan ay défar yoonu geej geej ay maison de la jeunesse ak ay promo ville waxuma na du am dé mais man dëggoo moko gëw moko suñ ko amé nak dañ ko wara am parce que 47 départements yi amul ben département buñu gëna nek sénégalais kon goudom pour heure bi dafa rombu fi mais complexe bi nga xamanteni ni mom la suñu autorité am moma jaaxal Souleymane Ndiaye nek na fi directeur des infrastructures aéroportuaires du Sénégal ba mu joggé fofu lan la def bir goudom yeen ñi top Souleymane Ndiaye dina Souleymane Ndiaye wax leen ma lan la fi def budul yor xaaliss diko sédélé ku dugg kërëm mu may la ku dugg kërëm mu jox la filtré na len plusieurs fois tok ak ay nit ñuy joggé fi bayima fi dem ñew indi xaaliss ñewat nek directeur SAPCO xeyna legui dina def dara mais lumay wax dal moy monsieur le maire VCC bimu fi toge ba legui nek maire lan la fi def lan promouvoir bobu ngay wax du sa boss lampadaire yi ngay wax du sa boss nan legui goudom comme paris non lolou du yow du sa boss yow duñu bëgg bi nga toge legui nga wax ñu lan nga fi def nga roy ci yenen maire yi limay wax nak len rek la fi goudom nak du goudom rek sax mais senegal lepp lo wax rek kula deglu fekk sa wax mengowul ak lam bëggon deg ci yow rek ay saga la koy fajé amul ben problème man kep kuma saga jéggal na la mais kuma saga mën na wax na dag ma yok doore lutax parce que bala nga may saga deglu nga sama vidéo xam nga luma wax kon amul ben problème mais lumay wax mané sama wax ji awma ci ben intérêt budul tay bu amone ma fébar wara mëna faju dem ci hôpital bi ñu wax ma radio ma dugg ci bir fay ñu défal ma radio ma génn dem médecin té duma yegg ci gën xor mais néna la fils goudom premier médecin qualifié moy les chauffeurs des ambulances les premiers médecins qualifiés c'est les chauffeurs des ambulances parce que chaque jour buñ indé malade bu graw rek ñu bindal la kay ñu né ci gën xor chauffeur bi moy jog c'est honte ci département ñu né centre de santé la am c'est honte buñu waré xeyna légui sax lolu changé na xeyna légalisation bon man j'ai pas l'habitude sax des fois di def ay légalisation fi mais xeyna légalisation mën nañ ko défé au niveau de la gendarmerie de goudom mais bu ñëk sa légalisation da nga daan dem ba fan légui xeyna avec le maison de la justice casier judiciaire mën nga ko am à partir de goudom mais dama né doyul
lepp lu nga xamné infrastructure la bu wara mëna tax né sénégalais dinañ ko soxla nañ ko indi ci bir goudom waye lo soxla fa nga dem ba séju te gisal digënté goudom ak séju comme mu ngi mel digënté aduna ak al-akhira dem fi ba jigen chor mo gëna jégué fofu nga jogé fi di dem séju c'est honte c'est honte en tout cas ñu né tourner économique la ñu né conseil ministériel décentralisé la digé nañu ñu ngi leen di déglu ñu ngi leen di xaar ci li ñu digé inshallah rabbi on est en mois de mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre presque 9 mois amul problème mais limé wax dal doomi gudom puy ñun nañu mous and ak suñu xel tay xol ki nga xamne daf ñuy dig te du ko def ak ki nga xamantene ni lu wax def ko point li ci dess nak man waxuma na diw bu len and ak diw wala diw and len ak diw sama yon nekul ci lolu kenn ku nek am nga sañ sañ and ak kula neex mais dama ne li nga xamne ñun ñepp ko bok te ñun ñepp ko wara am tous les 47 départements ñun ñepp ñoo ci bok yam kon say buñu gisé département benen diko am rek ñun war nañu mëna kaas lan motax ba légui amuñu ko man nak waxuma kenen mais goudom pla am parce que lutax goudom pla am goudom tay def na ma lu bari bari lo xamné bi may ñew ci bir goudom doonuma ko won ci bir goudom la ko doone kon nak goudom suñu dëkk la té duñu sétane kenn kuy jël goudom diko foyé nañ dinañ xamné lepp luñ fi diggé ta defuñu ko bu sobe yalla ak yonent bi on a largement de temps dinañ ko dénoncer di wax na nak mbolam tourner économique buñu ko jëlati di ci déguiser wu di def tourner politique parce que tay rassemblement bi nga xamantene ni mom la gis ci séju ba goudom c'est pas des goudom poids seulement c'est pas les trois départements de la région de séju seulement mais Guinée-Bissau jigen chor ba biñona amna ñu fa joggé ñew sax ci programme de goudom bi luy nday lolu lu ñooñu lu len ci pour lan filmage bi rek ñu ne xolal diw amna moy li ñuy wax diw fum toll ni population Casamance bi yep mom lañu andal c'est faux les images déguisées là on arrête parce que ça ne passera pas du dial lañu liggéey seul le travail paye liggéey moy tax nit ñi jël la fal la délo la fi nga nekkon wala ñu yokal la grade mais su fekké né nak dajala mbolo dënd ay t-shirt def ay affiche fep luy ay car tek ay mbana joxe lek joxe nan joxe argent de poste moy tax nga fokk né moy tax di nga jël réew mi wala moy tax yow di nga falu da ngay nax sa bop kum ci mën ti doon nañu xamné ñun goudom suñu goudom la duñu sétane kenn kuy ñew duñu xéxal soukër di def limi def pour ñu baña wax jamais de la vie may jéglu nak ci wax ji parce que des fois di nga wax nga yaq wala nga wax nga laal nit fekk du mom du lolou nga ci djublu won damay wax man ne sama wax ji lepp luma ci wax mu nakar nit nak ma djegal te xamne dama bok ci goudom am sañ sañ wax wara wax nek citoyen sénégalais am sañ sañ wax wara wax nañ ñu dimbalé ci dundugu cher gi nañ ñu dimbalé ci luyasi nañ ñu dimbalé koor ga nga ni di ñew légui kilo ceeb ak litre diwli nak farine ak courant bek lepp dafa cher courant bi ci bopam dafa yok presque ku ko wedd rek jëndal courant ci yenn machine opérateur yi nga xol lan ko daan jëndé ak bo jëndé légui lan ngay am courant dafa yok bu baaxa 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 baax mais sénégalais melni dañ leena liggéey
luy farata duñ ci wax de toujours top ci politique politique gudi politique beccëk parce que mën na nek ndax bu fekké né dañu dem bax fakk né politique moy dajala ay nit jënd t-shirt défar ay affiche jox leen xaaliss tégal leen mbana ñuy lek di waxtaan di kaf di ré fakk né manam dara amul luddul lool rek ku ci nek bo fa joggé nga am sa ben 10000 wala sa ben 5000 non xaaliss bi ñuy dajalé di yaq nonu amna fu mu xaj tay millions yi ñi jël di rassembler nit ñi millions yoy buñ ko dajalé won mën na jënd ben machine radio bo xamne buñ ko duggalé ci biir hôpital bi bo wa guiné bissau mën na ñëw di fi faju millions yoy ñuy yaq buñ ko dajalé won mën na ibi ay entreprise locale yo xamantene ni day def ay usine de transformation muy mango yi muy kaju yi muy orange yi lepp mais dafa melni politiciens suñu politiciens département bi amuñu sax ambition amuñu sax ambition amuñu sax xalat di passer passeré xaru sénégal num len nexé yow bi nga judd juddale wo xaliss bi ngay judd juddale wo xaliss kon so fi yoré xaliss diko tassaré ñaar moy am dang ko sacc wala nga luwal ko rek waye xam nga ne li ngay tassara momoko te nek su nekké ne pays de droit lañu nek to wu tar kenn ku nek liñu wax ne yalla na la laaj lim la denko noko yoré bala yalla di lako laaj to wu tar bo fu joggé ba nga xamné nekatulo dara loi réew mi dina lako laaj kon nañu bayyi xel bu baaxa baax te ñun citoyen ordinaire nañu baña and ak nit ngir intérêt personnel nañu baña and ak nit ngir suñu poste nañu baña and ak nit parce que ki suñu mbokk la nañu baña and ak nit parce que ki mom lañuy gis chaque jour nañu and ak nit ci deug nañu and ak nit ci ambition nañu and ak nit ci bëgg liggéey réewam nañu and ak nit ci bëgg liggéey localité man lool la gëm te defena it du man rek mako gëm amna yenen ño xamné mom ngeen gëm kon nak gudomp mang koy waxat lancé nañ fa ay chantier mais ñun ñëp nañu xippi suñu bëtt xol ndax dinañ ko def wala duñ ko def yalla nañ ko def nak te bëgg na ñu def ko ndax man chaque jour suma xeyé ci gudomp chaque jour les mêmes visages et les mêmes paroles dafa doy chaque jour les mêmes visages et les mêmes paroles dafa doy pour man a gudomp na am changement touti na sun beudi changer nañu xol di gis ñu changer gudomp à bon entendeur salut gudomp tv votre chaîne d'information de communication et de production gudomp tv la chaîne autrement gudomp tv votre chaîne d'information de communication et de production Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement.